Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. salaam sama gars yi daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon a woon nan ngeen def ba yokk seen qualité vidéo par exemple tey da ngay seetaan YouTube qualité bi leerul vidéo bi dinaa leen woon nan ngeen def ba yokk qualité bi et par exemple tey ngeen di seetaan benn vidéo par exemple supposons ma dem sama vidéo par exemple voilà par exemple sama beneen chaîne YouTube bi nga xam ne développement laa ci def léegi bii nii par exemple soo ñëwee di seetaan vidéo des fois da ngay gis ne qualité bi du dem qualité bi en général lan moo tax dem lenn kese la mooy que ne des fois dafay arrivé qualité bi seen connexion gaawul et tout ça voilà connexion bi fekkee dafa faible mooy wane ne qualité bi léegi pour nga forcer ko mu kii mu leer da ngay ñëw nii ci paramètre soo ñëwee ci paramètre xoolal mooy qualité automatique fii ngay ñëw soo ñëwee qualité automatique nga def avancé gis nga soo defee avancé da ngay gis fii 1080p soo bësee foofu noonu da ngay gis ne qualité vidéo bi après da ngay gis ne da ngay wax ci woom da nga seetlu ne qualité bi gën na leer en fait par rapport ak bi nga liwalee voilà nii ngeen def lu yomb la da ngeen di ñëw rek ngeen augmenter ko voilà soo augmenter kii bi rek parce que am na ñoo xam ne sax da ngay gis ne ñuy tourner ba 4K voilà fii da ngay gis ne qualité yëpp ngay gis voilà 4K bi mu leer na ñoom ñaar ñëpp leer nañu voilà mais 1080 bi mooy gën a leer 4K tamit moo gën a leer 1080 voilà en tout cas nii ngeen di def ba yokk seen qualité image waa kay jaa ngeen jëf sama gars yi fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi ñaan ngeen abonné partage jaa ngeen jëf